وعلى آله وصحبه وقدمه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي جل جدنا أبو سلطة رب سبحانه وتعالى جل شأن النبي صلى الله عليه وسلم من الدنيا من يسلم من يبي يخمن مم لا سنو رب سبحانه وتعالى أن الخاتم. السلام عليكم ورحمة الله. dañu fassiyé waxtan sobu bo xamné bo am solo la muy al wafa'u billah wa ahamiyatu fil islam muy sam ko le re ak waccu way bi nga xamné am na ko ci dëgg islam ko ban la wax né ko le re dafa bok ci jikko islam yi nga xamni yu kawé la waye mu bok ci jikko yi nga xamné dafa bok ci jikko yi nga xam ko am lu muy bañ mu ci bok won ci sen digënté dina fess dal ak sel day melni garab go xamne keppar ga almo samoy ya ang mbokko ak ko sam ko bu ko gëna kawé waye amul diko gëna rafet waye muy ndam wala muy bo xamne wala mang fe bo xamanteni bu rich la waxtanu nak dinañ ko tan ci point yi may bëggal lim bu jakk bi dañu wax lan moy kolere ñaaral bi moy xéti kolere yalla bu ñettal bi tel moy am solo gum am solo ak defi tal yi nga xamne bu fekke ne da def tri colère lan moñ tay tak kon bu jakk bi moy tam bu jakk moy alofa moy tam tere yi wala digi moy li nga xamne mom lañu digënté ak joxe li ñu wolo ak reconnaître wala nangul lo xamne dafa rafet waye ñamal ak sop ak yermande amna bénn borom xam xam bu mag mu né so xamé bu ñu wax asma yi ñu borom xam xam lu ko ñu wax né bo bëgge xam waji ak ko le dem na nga xol ci waji buy fatali bu jamono jamono bi nga xamne ay jamono bi nga xamne dafa wess mu koy fatali di joy lay ay ta jamono sangam ba ma tole ci sangam diko fatali ngir ko le am bu mu am solo ni jere wat ci benen borom xam xam bu mak bu wax ne dak ci mbañum deug deug moy ta ci ko le kon kolere moy lo xamne ñu bari ci nit ñi dañu ko matal xamuñu doy deug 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 doyom motax suñu borom subhanahu wa ta'ala daal di wax ne wama wajadna li aktharihim min ah ñu bari ci nit ñi xamuñu amuñu kolere ya dal misal ci arab yi bu musana dulu jafé dañ nan ah mbir bi da jafé da lol way limi jafé mo gëna jafé ko lere kon day woné né ko lere kon bu jafé la ku musa andi wax lu jafé rek dang koy misal ci ko lere kon day woné la ko lere lu jafé la motax suñu borom subhanahu wa ta'ala waxat né wa wufu
للعهد ان العهد كان مسؤولا نغين ماتال كو لره ناخ كو لره سن بروم سبحانه وتعالى دنا كو لاتي من خيام بروم سبحانه وتعالى وخات باتاي ني وعوذ بعهد الله اذا عاهدتم ولا تنقضوا الايمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا ان الله يعلم ما تفعلون سن بروم سبحانه وتعالى ني ديغال باتاي مونن ديغنتي ديغلنتي ولا نين جوخنتي اي با نين كو ماتال واي بولن كو فتي غيناو بو نين كو دغالي با نوبي سن بروم سبحانه وتعالى خامن ليپ نين داف كون باتاي ني واخ نه كولر دا فا بوك سي ماندار غاي واي سالي واي مو بوك سي صفات الاصفياء ño xamne da lañ ko tagge nit ci waye dinañ ko ñagne nit ci fete amugo kon doomu adama dañ ko moñña moñale ko lere kon wa tafe ci ko lere waye fete ci ko lere kon war na ci julit bi kon doomu adama dañ ko moñale ak ko lere kon rawati na julit bi kon julit bi dafa wala matal ko lere ba mu tekk ndax diye ji ñu nek muy den islam da fay digal ñu matal ko lere comme do ko borom subhanahu wa ta'ala waxe ko lere nak bu ñu non xot xet ay xetam ñaari ñu nango seddelé ci ñaari xat wala ñaari xet bi dekk bi nak mo gëna maggu waye mo gëna matalé muy al wafa bi ahdi ma Allah moy sam ko lere bi dox sabara amma dalam xam xam bu mak bu ñu wax abul aliya rahimahullah mu wax ne ko lere moy bi nga xamanteni mo jëm ci jaamam ni te moy diine l'islam ci top ko ni borom subhanahu wa ta'ala neena bu ngeen topé tolere bi nga xamanteni mo dox sama digënde yeen bu ngeen defé li ma sant ma préparer ma defal len ni man li defal duggal li gajala u fi da akhtuhum ألم أعهد إليكم يا بني آدم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين كون بولين جامو شيطان أبنون بمكلا كون نجين كوت كون لولو ورنا تجيلي بكون ورا تبابم فكي دفع نزر دارا مملي من نزر لو أخم دفع جمت جامو يالا نكو مطل ويا بولي دفع نزر لو أخم دفع جمت جامو يالا نك نينا كون كدف أمني قلت صلى الله عليه وسلم وغير من نظر أن يطيع الله فليطيعه ومن نظر أن يعصي الله فلا يعصيه رواه البخاري يا ليلو خيبت كل ريب معي كل ربيع قمنا دفع دفع ديجنت ديني لمالي كل ربيع قمنا دفع دفع ديجنت كمسا أكمسا ويقول بيت الديجنت كمسا أجنت كبير ويقول ربيع قمنا دفع دفع ديجنت وي جنجنت ديني kon ko la go ñet xéti ko la yeyep dafa dox ci digënté jami kon war na ci jël ñu mëdal ko ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ne ya ayyul ladina amanu ufu billah ila qul na ngeen matal ko le re bi nga xamne moom la yalla denk ci seen biir motax ko le re bi nga xamne mo gëna mat fa la ci ko le yi gëna dëgër ci digënté ñaari way dencani moy kolere gu deugar sal bo xamna subhanahu wa ta'ala waxna ko ci digeenti ñaari way dajani mu waxne wa ya aradtum istabdala zawjin matala zawjin wa ataytum ihdahunna qinfaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina mu ne sa soxla bu fekkee maanaam bu fekkee ne kenn ci yéen dafa bëgg a wecci wu soxnaam takk beneen soxna nee na la nga xamante ni cam bi nga xamante ni moom nga joxoon soxna si nee na bul ko jël ngir sàmm kóllëre boobu nga xam ne joxoon bu soxna boobu ndax ba nga koy jël soxla danga ko koo joxoon mu dox ndoxtoon kóllëre bi doxoon si diggee dem kon nag bu ko jël ndax nee na bu ko jël ndax da ngeen di jël rek ataakuzunahu buhtanan da ngeen koy jël
ngeen bal ma ci bat bi doon nek bakkar wala ay naw wala kat bu leer mbokk yi ñu ñëw ci batay ci xeetu colore yi mooy alwafa bil adl sifat anbiya bokk na ci malakaan yonent yi ridwan allah alayhim ajmain dafa bokk ci yonent yi nga jikko yonent yi mag yi comme le borom subhanahu wa ta'ala waxe an khalilihi takhalitam bi ibrahim alayhi salam wa ibrahim allazi waffa ibrahim mi nga xamne matal na ko lere manam li ko sun borom subhanahu wa ta'ala digal ay ku joxewol la li ko sun borom digal comme ko khatada da waxe neena ku joxewol la digal sun borom yi joxe la liko yalla yoni won ci jamam ni waxal batay bokku na ci melatani yenen ci tabbi ci matal ko lere ñoy ni yenti yalla ismaeil alayhi salam borom bi daal di wax ne waskur fil kitab ismaeil waskur fil kitab ismaeil innahu kana sadi al wa'd wa kana rasulan nabiyya fatilikul yenti yalla ismaeil alayhi salam nekon na ku deugal ko lere grandi nekon na rasul bo xamne rasul la waye yenen la wa yenen bi sallallahu alayhi wa sallam nak dañ ko yoni mom itam mu nek moti tay julli ni mu moti ci tay nekon na ak exemple bu magama ci matal ko lere ci bepp diko ko rafet rawati na nak matal ko lere yenen bi sallallahu alayhi wa sallam ku matalon ko lere la ci julli ni wala sax ci ñu nga xamne dañuy ay julit ku matalon ko lere ku baax ak taccho da musuta fecc ko lere ben yoon ba ci sax digam ak yahudi ba ci sax digante yefa ci quraish li nga xamanteni lor nañ ko genn nañ ko waye xex nañ ci ñi sun borom bi ñom sax dafa samonté ci digante ak ñom ko lere ko lere mbak digante ak ñoo ñi dafa ko lere bu deugal la won jala nañ ci amna ben sa ben bis ku ñu wax jala nañ ci ben hadith bu ñu wax bo xam na ko def di yamani mo ko solo mu wax me kenn mëna ma tédé xarit badal ben bis ma jël na man ak sahaba bu ñu wax Suhayl Suhayl ñu la di genn dajé yefari quraishi na fu ngeen dem ndax da ngay na bëgg xex ak muhammad ñu ko dédé muhammad tax ñoo jox waye dañu bëgg ag madina waye bi ngi démé ba ag madina yëne bi sallallahu alayhi wasallam dalé ne yeen mo mën ngeen delu wat kon mën ngeen delu wat bu ko défé ñin ñu mëna dimbali ko suñu borom kon lolou day wat mel ñoo ñu ñu matalon ko leer lañu digënté mu seen digënté ak yëne bi sallallahu alayhi wasallam naka non tawal wafa bil adi bu fa bokkon ci di koy saaba yi ridwan allah ta'ala an ak cepp bo xam tapul la sahaba yi ridwan allah ta'ala an min ajmay ñu ma talon ko leen ñu teggalon lañ ba yalla tagaleen ci lolu mu wax ne bom bala bi subhanahu wa ta'ala min al mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu allah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila li ngay jiyal wal sadiqin bi sidqihim wa yu'adhib al munafiqina إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما نرى أن نجي ويجمي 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 نحن نجي ودقل سام مسل كل ري ويا أن نجي وخمنا نجي ومجفات ويا أن نجي وخمنا بطي نجي ويا مسل نجي والبطي دارا ونك يالا دانت فوي ويجمي تموي سابي وي كسن دقل waye dana mbugal na fekk yi nga xamanteni dañu mëna fecc ko la su ko nexé wala bok ñu di ko nexé tamit mu tejji len
ba wala mu fakkal ko taxé ko fa fecc na ko lere ndax la ci waxante won def ko lool bu yagge boko yagge def ni rek yagge mu jëral ak ñak ndax seen dina da jox liggéey réparateur montre nga seen dootu la jox fekké ni nga ma def nonu nga ni nga ma woré nonu nga woré ñep ci cëpp ci ñoo ci yow nak ko lere bu yagge da ngay mucc jatt ñak kon da ngay mucc jatt ñak kon ñoo tax yëndu ci sallallahu alayhi wasallam neena al amanatu bil rifqa wal khiyanatu tajibu al faqr ko lute da fay indil nit ci wursak waye wor day indil nit ci ñak rawahu al bukhari ñettal tam lu mbokk yi moy importance bo xamné sam ko leer am nako ci l'islam bi dem ci walu sam ko leer ci l'islam nak ci ci sam ko leer ci l'islam da fay jural nit ci sop ci borom day tax nit ci ci borom da fay deug ci borom nak taxal la ak deugam ci nga xamné dañu ragal yalla ci nga xamné dañuy matal ak ko leer wata borom subhanahu wa ta'ala wax ne sama taqamu lakum fastaqimu lakum inna allaha yuhibbul muttaqin benen di ci dess moy ko lere matal ko da fay tax sun borom deg de la say bakkar ñaw te fi waye day tax tam nit ci diwaje la comme niko borom subhanahu wa ta'ala wax ne wa ufi bi ahdi ufi bi ahdikum wa ya yafarhabun neena li ngeen li nga xamé di ngeen may délanté li ma lañ sant ko leen ñu dox sama digënté yeen bu ngeen ko matalé neena dalal di la leen fay té mooy na leen dugal aljana sam ko leer nak bokku ta ci li nga xamé da fay waral ak wolé nit di gën di nit moy comme ni wax sax rek ci ci bobu wol la leen ci ak nit ci tafofoko te fecci woko lool da tax nit ci wolu la da tax ni sopp la rawati na suñu borom ta suñu borom neena ki nga xam dafay sam ko lere suñu borom subhanahu wa ta'ala da koy sopp waye yak ko lere tamit day tax day ñu walal ay xalif ko wolo da fay ñak tamit ñak ko indi ñak wolo ci digënté ni comme ni yaani ko lere ni ñu indé ak korité nonu la ñak ko lere di indé ak ñatt wolante ci digënté ñu bokk na ci ndar yi nga xamné moy wala importance ndar yi nga xamné fek sam ko leer amna ko muy ragal yalla nak dafa bok ci jëfë yi nga xamné sam ko leer dafa indi comme ni ko borom bi subhanahu wa ta'ala wa wal mu'minuna bi ahdihi idha ahadu wasabiruna bi ba'sa wa dharra wa hum al ba'sa ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun suñu borom subhanahu wa ta'ala neena ñi nga xamé dañuy sam ko léré ak ñi nga xamné dañoo mën jamonay tartar ak jamonay metti metti neena ñoo ñoo ñi nga xamné ñoo dëgal té nit ñoom ñoo ñi nga xamné ñoo ragal yalla kon dafa xasro ragal yalla yi dafa yamalé rek ci fofu ci ñi nga xamné ci ñoo sam ko léré ci digënté nit ñi wa qawlu ta'ala aidan bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin ñu sun borom wa taala kepp ko xamanteni sam la ko lere ragal yalla neena sun borom fa neena yalla bëgg na woy ragal yi ko ñu ko waxe sal ngam yalla nak ñew na ci aya yi mara ñak sam ko lere ni ni dakko ci ki nga xamanteni samul ko lere naka nonu tamit nonu lay amé ci ki nga xamné dafa sam ko leer ñoo dafa ñakk sam ko leer nonu lay dakko suñu borom wa ta'ala moy ñi nga xamné ci ñoo ragal ñoo sam seen ko leer matal ko neen ñoo ñoo nga xamné ñoo ragal yalla waye ñakk sam ko leer tamit li ñu indi moy tam moy day walal am ñakk wolu day ñakk dëgg yalla wa ma lakum la tu'minuna billahi wa rasul yad'ukum li tu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mitsaqakum li kuntum mu'minin
benen tombu bi def moy tombu gentel bi moy yeegi dem nga xamne ñaka sam ko lere bu di ci samul ko lere lan la ko jural nit ci bu samul ko lere di na ko indil yeegi tan yi may bëgg wax da la ko indil ñaw doxalin waye ak ay jikko ñaw xamne ko borom subhanahu wa ta'ala la fadina naqdulin misaqahum la'annahum وجعلنا قلوبهم قاسية لحرم الكلمة عن مواضعه نفس حظا مما ذكر به. لكن أنت سام ياك سام كل رمبي دنا ورا أي مبجل بري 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 بكرة في مبجل يا خم أنت ياك سام كل دنا كو ورا ماي دنا سامي يرمي في البرم يا خم أنت samul ko lere ci digam ak nit ñi way samul ko lere ci digam suñu borom dem ko jëg deugal yépp duma def suñu borom subhanahu wa ta'ala neena koku u sey leer mënam la bi ci def tamit neena ñu nga xamanteni samul ko lere seen xol yi da bay nekk